على من علي ولا سوسدي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سوسدي له كلها من هدايا. الحديث الثاني والثلاثون حديث بي moo nekk fanweer ak ñaareel beñ weesu moo doonoon fanweer ak benneel xan abi saidin saad ibni malik ibni sinaan alqudri radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala laa darara bu lor ku la lurut wala diraara te bul lor kala lor xadiisun xasanun rawaahu ibnu maaja wa daaraqutniyu wa xayruhuma ak lu ñoom ñaar musnadan mbir mu muy musnad ci ñoom lañ ko nettalee rawaahu maalikun fil muwatta xan xamr ibni yaxya xan abihi xan nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mursalan mu doon mursal fa asxata te mu rotal aba said walahu ñeel na ko mu addis bi turuxun ay yoon yu xaw wii yooyu dana dëgëral baaduha lenn seen baadan lenn addis bi na ko ibnu maaja ak dara xut nekk ñeneen andee musnad la maanaam dafa jokkaloo amul ak dog ca na ko Maalik andee ci mu waxtaan nag moom da ko faa def mursal maanaam Malik dafa tuddut ca càll gam andi Abu Saïd mais wa tax moom nam ko andee moo di mursal nga xam ne yonante bi ne ci moom lañ jële boo xoolee kañ wax yonante ba sës ca moom gisiwut ak yonante bi bay jële ci moom xam ne ne digganteem ak moom jokkalowut ñaariñ bu ñu wóoree ne ci lu mel noonu karot maanaam kañ waxul turam daa bokk ci saxaaba yi ñu jàpp ne addis booba dal nay wér ndax saxaaba yi ñëpp dañoo maandu waaye nag bu ñu xamut karot kañ tuddut ndax daa bokk ci saxaaba yi wala bokk ci wala sax moom moomee ci ab saxaaba la jëlee mbaa ci keneen kon boobu mursal moom dañ ca di wuute lool addis bi baat yu gàtt la laa darara wala diraara am nañu ko firee di nu wax ne rek bul lor ku la lorut kala lor sax yow bul fayantoo ci moom di ko lor fekk na nag ka nga xam ne moo la lor moom su fekkee mënoo koo jéggal ngir yàlla nga fayu rek yem ca bañ a wees fa nga war a yem ca fayu ba sañes na ko teewul nag jéggale bale moom moo gën bu fekkee ne kooka loola du ak ñàkk soloom ba fu mu toll rek day tooñ nga xam ne boo ko jéggalee it day jàll rek ci noonee mu mel koo xam ne moom dañ ko xam ci tafaara bu tooñee rek say boo ñu teg ko ci aw yoon ndax buñ ko jéggalee day yokk rek na mu meloon waaye nag koo xam loolu da ko rëcc rek moom bu la loree li gën mooy nga jéggal ko te bañ a fayu teewul nag bu saxul tàngee ba mën laa ñàkk fayu nga fayu rek itam yem ca loola sañes na ko saa yoo xam ne daal moom jéggale ga moom bañ tooñ mën na ko te du wàññi dara kookay biñ ko jéggalee du indi ay wu ko ëpp jéggale ga moo gën na ko def te séentu ca tuyaaba fa man afa wa aslaha fa ajruhu alallah wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmil umur alhadisu althalithu wa thalathun